waa ji ngeen gis nit la comme ñun ñëpp mais lu nit ñi am la amul moom kat à partir ci biir bi jëm suuf amu ci dara dafa def accident ñu defal ko opération dagg partie boobu yëpp. moom kat benn américain la daa defoon accident bu métti boo xamante ne nii partie yaram bi ci suuf yëpp a yàqu léegi nag il était obligé gars yi dagg partie boobu noonu conserver partie bu ci kaw pour que mu mun a dund. moom kat terewul ne que le fait que mu am partie yaram mu war a dund viam comme il se doit day lekk day naan mais terewul ne que mu ngi am vie bu normal. moom kat mënul boppam dara à part yenn déplacement yu ndaw yi ay tournée yooyu dafa am benn assistant médical boo xamante ne nii moom moo koy toppatoo chaque jour mooy ñëw am na benn plaie bu nekk ci biir bi foofu la WC yi di génnee foofu lañ koy nettoyer te foofu noonu dafa lié ak baax yu nekk ci biiram bi parce que lépp lu mu lekk foofu lay jaar pour mën a génnaat. kii nag dundam dafa nekk un vrai défi pour les scientifiques surtout dans le domaine de la médecine parce que waa ji accident bu mu def lu mu métti les scientifiques ont eu à prouver que ne nit ki suñ sauver sa organe vitaux yi rek lu ci des di nga mën a dund. loolu la scientifique yi appliqué ci waa ji te teg ci di ko suivre de très près parce que c'est une grande réussite du côté de la médecine. gars yi loolu leen xalaatoon su nekkoon fii Afrique la waa ji dina dund wala dina dee ba xam suñu médecins yi dañ arrivé à le sauver ou pas wax leen ma ko ci commentaire yi.